salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ballon d'Or 2021 Lionel Messi mooy ki ko gagné ci kanamu ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Lionel Messi dal dinay am li nga xamante ne mooy juróom-ñaareeli Ballon d'Or am 7e fois mu koy gagné amul kenn ku ko mas a def ci histoire football. Lionel Messi am juróom-ñaari Ballon d'Or muy Ballon d'Or boo xamante ne ñii di France Football ñoo koy faral di joxe at bu nekk xam ngeen ne ni ki daaw amul woon dañ koo tëbaloon. ren ji nag ñu gisoon ki nga xamante ne mooy Lewandowski nekkoon sax favori pour gagner li nga xamante ne mooy trophée boobu waaye daf ko mujjee ñàkk gannaaw bi mbir mi dawee tuuti rek ci lañ xam ki ko war a gagner ndax kat France Football gannaaw bi nga xamante ni kat ñoom seen ak tànn moom dañuy def lu la neex dan nañ ba gis ne kii di Lewandowski moo mérité gagner Ballon d'Or bi te xam nañ ne mënul koo gagner ndax mënatuñ ko jox ñu fexe nag ba dàmpee ko benn trophée boo xamante ni mën nañu wax ne mosul exister ndax France Football seen yoon mosul nekk ci mbirum kan mooy meilleur buteur ak ya ci aju waaye mujj nañ jox li nga xamante ne mooy kii di Lewandowski ab trophée boo xamante ne daal day mandargaal ne moom mooy ki ëpp li mu dugal ci li nga xamante ne mooy at bi ñu jógee voilà léegi ki nga xamante ne mooy Lewandowski loolu amul kenn ku mu ci doon xëccul ndax ñëpp xam nañu ne moom ni ki diggante daaw ak ren li mu dugal ci ay but kenn dugalu ko ndax dafa dugal lu toll ci 64 ci ay bii maanaam juróom-benn fukki bal ak ñeent kii di Lewandowski daal dina koy dugal loolu nag nekk loo xamante ni kooku ku mérité woon li nga xamante ne mooy Ballon d'Or la te comme sàcc nañu ko il faut ñu ut li ñu ko dàmpee loolu moo tax ñu créé ab trophée boo xam ne moom la ñu ko jox tey jii ne ko daal moom mooy ki nga xamante ne moo ëpp li mu dugal te loolu ñëpp xam nañ ko ndax xëccëwu ko kenn ndax gannaaw ki nga xamante ne mooy Lewandowski ki nga xamante ne moo ëpp li mu dugal ci Europe mooy kii di Kylian Mbappé te 46 bii la dugal maanaam kii di Lewandowski li mu rawee gars yi dafa bari trop. voilà kon nag mbir mi xëy na suñu koy wax sax day mel ni Messi mérité wu ko mais demeewul noonu Messi mérité na sax am li nga xamante ne mooy 10 Ballon d'Or mais tànn bi nga xamante ni ci la ko France Football di tànne ak ci anam yi ñu koy joxee loolu mooy li nga xamante ni moo jar a waxtaane ndax ki nga xamante ni mooy kii di Edouard Mendy bi nga xamante ni moom mérité woon na toog ci li nga xamante ni mooy bërëb bi te ama fa place ndax kat bokkul woon sax ci fanweer yi nga xamante ne ñoo ko doon xëccoo rawatina ñax di ñëw ci li nga xamante ne mooy final bi moom Edouard Mendy boobu ni ki daaw xam ngeen ne dafa gagné Ligue des Champions gagné lii di Super Coupe d'Europe nekk meilleur gardien ci Ligue des Champions am nag benn record boo xam ne daal dina koy teg ci wàllum clean sheet ci Ligue des Champions te kenn mësu ko def nekk meilleur gardien ci li wàllum UEFA ànd ak loolu yëpp dañu ko tànn na ko yow fii amoo fi place boolewuñ ko woon sax ci 30 jours yi beneen trophée bi nga xamante ni sax xëy na ñu ngi doon expect ne kii di Edouard Mendy xëy na mën na fa am dara mooy trophée Yacine bi nga xamante ni ki nga xamante ne mooy gardien bi gën a xereñ la ñu koy jox dañu ko xeeñ jox ko ki nga xamante ne mooy Donnarumma. bu ñëwee ci côté boobu Donnarumma lan la def ni ki saison bi ñu génn loo xam ne Edouard Mendy defut ko bu dee ci Europe dañuy wax ne Donnarumma gagné na li nga xamante mooy Coupe d'Europe mais Coupe d'Europe boobu mu gagné ñaata clean sheet la ci def même UEFA sax ñoom tànnuñ Donnarumma mu nekk meilleur gardien Edouard Mendy la ñu tànn moo nekk meilleur gardien wala bokk na si ñi nga xam ne ñoo koy xëccoo ki nga xamante ne mooy Donnarumma ni ki daaw benn trophée képp la gagné Edouard Mendy dafa gagné ñaari trophée dégg nga nekk meilleur gardien ci Ligue des Champions nekk am tam clean sheet yoo xamante ni amul kenn koo ko mës a def maanaam Edouard Mendy mérité woon na gagné at least li nga xamante ni mooy trophée Yacine bi mais boobu itam dañu ko xeeñ Edouard Mendy ñaareeli place bi la jël. voilà bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy podium bi mooy Donnarumma moo ko jël Edouard Mendy moo nekk second kii ci topp mooy ki nga xamante ne mooy Jan Oblak bu Atlético de Madrid. voilà kon li nga xamante ne moom laa doon wax fan yi ci mbirum Ballon d'Or bi nga xamante ni daanaka amatul xorom li koy mandargaal rek dem leen ci site yi nga xamante ne publier nañ lu aju ci wàllum Ballon d'Or bi ba noppi continuer di joxe question pour nit ñi joxe seeni commentaire bu ngeen lire ci commentaire di ngeen ci fekk yoo xam ne di ngeen xam ne carrément Ballon d'Or bi la mu doon saf bu njëkk safatu ko ndax kat anam yi ñuy tànnee loolu mooy li nga xam ne mooy découragé nit ñi te nekk na loo xamante ni nit ñi joxoon nañ ko gëdd trop ndax bu fekkente ne Ballon d'Or bi desaan na lu toll ci juróom benn weer balaa muy agsi coow li danaan bëri mais léegi gis ngeen ni nga xamante ne noonu la demee tey ji ñu bëri yëgul ñi sax tey yi la ñuy joxe Ballon d'Or te dara waralu ko du découragé bi nga xamante ne découragé nañ ko ci mbirum France Football li nga xamante ne moom la ñu bëri di bàyyi xel mooy trophée yi jógee ci wàllum UEFA wala boog FIFA ndax FIFA ñu war a joxe li nga xamante ni mooy meilleur joueur du monde ak ki nga xamante ne mooy meilleur gardien du monde yooyu yëpp muy ñëw yooyu mooy yi gën nit ñi di gën a bàyyi xel mais France Football fi ñu jaar ak càcc gi nga xamante ne ñu ngi koy def ci seen mbir ak anam yi ñuy tànnee waral na ba ñu bëri bu ñu waxantee dëgg rek ñu bëri découragé nañu ci mbirum Ballon d'Or boobu la xorom bi nga xamante ne amoon na ko daal léegi wàññeeku na bu baax a baax bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy mbirum classement Ballon d'Or boobu gis nañ ne ki nga xamante ne mooy Lionel Messi moo ko gagné Lewandowski moo nekk ci ñaareelu place bi
Jorginho bu Chelsea Football Club, Jorginho bi nga xamante ni sax moo nekk meilleur joueur ci foofu la ci Europe. Karim Benzema moo nekk 4e, N'Golo Kanté 5e, Cristiano Ronaldo 6e, Mohamed Salah 7e, Kevin De Bruyne 8e, Kylian Mbappé 9e, ki nga xamante ne mooy Donnarumma mooy ñëw nekk 2e ci classement boobule. bu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy mbirum Yacine TV bi wax nañ leen ko sànq muy Yacine Trophy bi muy gardien bi gën a xereñ according to France Football, voilà selon France Football ki nga xamante ni moo gën a xereñ mooy ki nga xamante ni mooy Donnarumma moo nekk ci bopp classement bi. Edouard Mendy nekk ci ñaareelu place bi, ki ci topp nekk ci ñetteelu place bi mooy ki nga xamante ni mooy Jan Oblak bu Atlético de Madrid. waaye mu leer ci ñëpp, Edouard Mendy mooy meilleur gardien du monde. loolu moom ku mu neex ak ku mu naqari Edouard Mendy la, moo xam France Football la ku mu mënti doon nañu xam ne Edouard Mendy bu ñu ko joxee bu ñu ko joxul ñëpp xam nañ ne mooy ki gën a xarañ. ca Espagne moom itam daanaka mën nañu wax ne li mel ne li xew foofu la ca France moo fa xewoon, ndax kat dañ doon joxe li nga xamante ni moo jëm ci wàllum gardien bi gën a xereñ ci La Liga bi ci année bi nga xamante ni bees nañu ko muy saison 2020-2021. Jan Oblak bu Atlético de Madrid mooy meilleur gardien de la saison foofu la ca Espagne. ki nga xamante ni nag mooy entraîneur bi gën a xereñ mooy Diego Simeone mooy meilleur entraîneur de la saison 2020-2021 foofu la ca Espagne. voilà loolu yëpp tey jii la doon xew ci ngoonu tey jii xëy na ñu bari mbirum Ballon d'Or bi taxoon na ba yëguñu sax li nga xamante ni moo jëm ci wàllu boobule. kon Atlético de Madrid comme ñoom ñoo gagné woon li nga xamante ni mooy championnat bu weesu moo tax mérité nañu li nga xamante ni am nañu ko yëpp. Diego Simeone meilleur entraîneur, Jan Oblak moo nekk meilleur gardien foofu la ca Espagne. bu ñu continué ci li nga xamante ne mooy ci bitim réew ba tey ñii di waa Barcelone buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dañu bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Martial, Anthony Martial bi nga xamante ni mu ngi foofule ci Manchester United. Martial bii kayiti xibaar yi fësal nañu ne Barcelone moom la ñu bëgg a signé ci mois de janvier bi la bu dee jàppandi na ngir renforcer li nga xamante ne moo jëm ci seen wàllum attaque bi. Martial nekk ku mën a football koo xamante ni xëy na sansam moo bariwul foofu la ci Manchester, waaye ci atum 2015 jàpp at yooyu la dégg ngeen jaloore yi nga xam ne doon na ko def foofu la ci AS Monaco. moom ki nga xamante mooy Martial demoon sax ba bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon xëccoo mbirum Ballon d'Or, kon nekk na koo xam ne ku xarañ la, ko mën a football te at yi bareegul, xale la. Barcelone nag bëgg nañu ko signé yóbbu ko foofule ci janvier buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy président bu Real Madrid jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom itam li ma bëgg mooy signé Erling Haaland ak Kylian Mbappé yëpp ci li nga xamante ne mooy benn at muy saison bii nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. ndax kat buñ sukkandikoo ci xibaar yi ba tey ñoom waa Real li ñu pare maanaam mooy dañ pare ngir raxas seen équipe bi, ndax joueurs yu bari yoo xam ne ñu ngi fa ci jamono yi dinañu fa génn buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. bu saison bi jeexee daal dina am ñu bari ñoo xam ne dañ leen libéré ñu dal di dem. ci kaw loolu dañuy dugg songu yeneen projet yoo xam ne ki nga xamante ne mooy Mbappé ak Erling Haaland bi ñoom dañ ci bokk. ñoom ñaar ñëpp la ñu bëgg a signé ndoo ci li nga xamante ni mooy transfert yee di ñëw ci suñu kanam. loolu nag kayiti xibaar yu sakkan foofu la ca bitim réew daal dinañ ciy ñëw. Manchester City ñoom dañoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Karim Benzema bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. loolu nag ñu ngi ko bëgg a def bu saison bi jeexee nga xamante ni benn at moo des ci contrat Karim Benzema, ndax Karim Benzema mën nañu wax ne at ak genn wàll moo des ci contrat bu saison bi jeexee mu des benn at. Man City dinañu defi pexe ngir signé ki nga xamante ne mooy Benzema dal di ko yóbbu foofu la ci Etihad Stadium bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Memphis Depay moom mën na jógee Barcelone bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi moom itam, ndax kat ñii di Barcelone pare nañu koo jaay ci 40 millions d'euros te AS Roma bu José Mourinho ñoom pare nañu sax ngir songu li nga xamante ne mooy mbir moomu la dal di signé ki nga xamante ne mooy Memphis Depay yóbbu ko foofule. Barça daal kon pare nañ ngir cash out ki nga xamante ne mooy Memphis Depay ngir wàññi li nga xamante ne mooy bor yi ñu am bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. FIFA dañoo pare ngir yokk li nga xamante ne mooy waxtu bi ñuy may joueurs yi ñu noppalu, maanaam mi-temps bi bu mat dawee ba nga xam ne xaaj na jogante gi xaaj na, maanaam bu demee ba jogante gi xaaj te ñu xamante ni 15 minutes lañ daan am ngir joueurs yi war a dem noppalu dallu defarwaat ñëwaat. loolu nag dañ ko bëgg a jëlee ci 15 minutes yóbbu ko ci 25 minutes buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. du samay wax moo tax ma ne buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, waaye nag kayiti xibaar yu baree bari foofu la ci Europe daal dinañ koy bind. voilà ñii di FIFA ñuy gëstu mbir moomu, ndax kat li nga xamante ne mooy seen plan ci wàllu googu mooy dañu pare yokk temps bi 25 minutes. su ko defee ci 25 minutes yooyu dinañ ci mën a organiser lu ñuy tuddee benn mini concert, voilà concert bu ndaw boo xamante ni dinañ ko tëgg ci diggante fi joueurs yi demee noppalu ji ak fi ñu dellu si waatee, maanaam ak concert daal lañ ci bëgg di organiser. loolu nag yenn kayiti xibaar yu sakkan dal dinañ ciy ñëw. xaw ma nag ndax mbir mi ban gis-gis la ci nit ñi di am, waaye daa man jàpp naa ne football la, leneen la. yaakaar naa ne bàyyi ko nii daal xëy na moo doon li gën. voilà waaye daal kayiti xibaar yi fesal nañu ne FIFA ñu ngi jàngat ci mbir moomu di xool ndax loolu war na mën a nekk yokk waxtu bi ba 25 minutes su ko defee ñu mën ci tëgg benn concert boo xamante ni bu ndaw lay doon avant joueurs yi di dellu si bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.